waaw ubbeeku boobu nag bëri na lu mag ñi daan def moom mooy xam-xamu ramle xam-xam boo xam ne la bu ñuy wax le savoir perdu lu ko tubaab di woowe xam-xam boo xam ne la ñu bëri dañ ko réer te mag ñi dañ ko daan jàng te di ko jàngale ni allahu min asabaahi kaydal xalaahi ila rawa tahkukumun zakikatun kulukluki kalaki tahit kawkabi ya rabbi nuuran wa bahjatan mahal dahri wa ayyaamu ya nuuri jaljalat. salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat ci suñu beneen émission xam-xam les grands secrets ci suñu chaîne xam-xam TV ñu am mbégte di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay ziar di la nuyu. ñu ngi leen di fay wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. ñu am mbégte di la dalal saa su ne di wax ne ñii dañu seeta adresse moo nekk ba léegi cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud numéro yi nekk 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 boo ñëw ba si jumaa ji rek boo duggee ci cité bi rek boo ñu woo incha allahu rabi dinañ la jël sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee rek si ubbeeku bi nga xam ne moom la ñuy joxe 75 000 bi. waaw ubbeeku boobu nag bëri na lu mag ñi daan def moom mooy xam-xamu ramle xam-xam boo xam ne la bu ñuy wax le savoir perdu lu ko tubaab di woowe xam-xam boo xam ne la ñu bëri dañ ko réer te mag ñi dañ ko daan jàng te di ko jàngale daan dugg suñu mbokk xalpulaar yi lu baree bari daan dugg jolof lu baree bari di dugg di jëmb fuuta lu baree bari dégg am na beneen façon moom moo gën a doy waarati doon façon boo xam ne ab jullit moom lu baree bari da koy may moo tax dafa am façon nuuraani ak zulmaani wàccoon na nag si yonent yàlla Daawda mu xam-xam boo xam ne la boo am solo la mag ñi sax dañ naan xam-xam boobu dafa doon xam-xam boo xam ne ba mu ñëwee ci dunya ba malaaka yi di dellu dañ fee bàyyi benn rek mu watt muy askal bi nga xam ne moom la ñuy wax Muusa moo génne askal yëpp dégg mu doon nag xam-xam boo xam ne xam-xam bu gaaw la lool ci décanté situation nit ak ubbi nit dafa sangat yi nag tey ngeen gis moom bokk na ci sangat yi nga xam ne ci moomee lañ ko jëlee bu fekkee ñi nekk extérieur du doon ndox liquide lay doon boobaa sunguf yi nga xam ne moom la ñu composé suñu daggee garab yi ba noppi dafa am beneen sunguf boo xam ne boo demee di ko dagg ci si àll bi mën nga ci am lu bari boobee la ñuy njëkk a dagg wal ko wal bu bari xam nga su ko defee bu ñu liggéeyee ba nii ba noppi ñu daal di ko ci wis ñaan ca la ñuy ñaan wax la ñuy wax daal di def sarax bi daal di koy jox nit ki buñ ko joxee bu ko commencé sango ay guro lay sarax waaye dañ koy expliquer loolu du waxu kaw dégg nga waaw dégg nga moom mooy doxal ay mbiram waaw 16 yi nga xam ne mooy 16 yu xonk 16 yu weex ak nam koy defee ak yooyu bu fekkee ki nekk Europe du mën a saraxe foofu kooku buñ ko joxee rek ñun ñooy def si sarax bi dégg nga moom du aju mu ñu yónnee sarax beeg yooyu moom day fay GPM indil ko bu ñu yónnee xaalis bi wala mu jot sama gone yónnee ko ñu fexe mu jot ko yi 75 000 lañ koy liggéey mooy ñeenti wala benn mooy yi nga xam ne fee par benn la waaw benn bi kase gis nga ndox mi ni mel nii noonu la demee te li ci nekk dafa doy waa trop waaw kii 16 askal yëpp ña ngi ciy nelaw waaw te moom la bambara naan 16 jinne 16 nit dégg nga 8 jinne 8 nit dégg nga waaw askal yi kon askal 16 yëpp ñu ngi ciy nelaw boo jëlee ci Yusufa jël Adama jël Ibrahima jël Moussa jël Insa jël Mahdi jël Ousmane jël Aliou ñoom bambara naan Badara Aliou yooyu yëpp daf cay nelaw askal yi moom nag boo ko sangoo day mel ni doomu ram li yëpp a ngi la gunge fépp foo jëm moo waral nit ki nga xam ne ma ngi ko sango bu fekkoon lu ne dafa téye ay mbiram bu jëlee sango rek ay tëju buntu ubbeeku incha allah yàlla laalee moom ay mbiram fu mu jaar day ubbeeku bu fekkee wàllum xaalis kase ko ñor na xëy rek jël même bu ko jëlee nii toxal ko ci parfum am na parfum yi ñuy waaj a defar nag waaye bu jëlee nii rek toxal ci parfum raayo bés boobu danay gis si wàllu waxuma la dara waaye bayre gi mu lay may sa diggante nit ñi rek jaroon na di sangu bu fekkee ki nga xam ne dafa nekk ci tubaab bi lii moo gën a gaaw loo gis waaw moom xam nga moom mi bañu sobe nit mën nay njaalo di ko sangoo yoonam nekku ci nit mën na naan sàngara di ko sangoo nit mën na doon ku dul jullit yoonam te ñun ñëpp la ñuy ñaanal moo tax mu doon xam-xam boo xam ne xam-xam sulmaan yi la waaye nag dafa fekk dañuy ñaanal ñëpp waaw man am naa cuuraay yoo xam ne si kër gi
tey kuy julli duma la ko jox ngay suuro waaw dégg nga yooyu yëpp xeetu xam-xam la yoo xam ne ñun dañ koy jëfandikoo di ko jox doomi aadama yi ñu koy sangoo parce que dafa am ñoo xam ne du ñuy julli tey boo leen bëggee jox loo xam ne alxuraan la daanaka lu si bëree bëri di nga am résultat mais résultat yi mënul naa gën a 100% bi nga bëgg daa doog waaw mënul naa gën a efficace mënul naa gën a efficace dégg nga kon nag bii dafa bokk ci boobu yooyee dégg nga kii nag moom bokk na ci sangat yi nga xam ne képp koo ko sangatoo moom si dunyaa moom wattandikoo na fee tëju waaw wattandikoo na fee tëju jooni la daal maanaam jeex na ci dunyaa wattandikoo na fee tëju tëju moom du ko fi def ba abadan dégg nga bu fekkee guddi gi la koy sangoo dana am bayre si jigéen ñi ba noppi danañ ko jox seen xol bu fekkee bëccëg gi la koy sangoo dana am bayre ci bëccëg ci góor ñi te ba noppi danañ ko jox seen xol bu fekkee daf koy sangoo guddi ak bëccëg sangat gi nag amul économiser loolu rek moom la ci am amul économiser comme jël butéel bi nii di def pat tuuti déedéet bu 21 jours yi jeexee rek jeex na waaw dégg nga kon da nga koy yokk ndox 21 jours yi li ngay sàkku nga sàkku ko ci mu topp la sa dund dégg nga sa ngay dund kon da nga ciy yokk ndox di sangu guddi gi ak bëccëg bu fekkee koo xam ne bu la neexee def ko ci sa parfum di ci parfum ba tey day dox waaye bu la neex bu fekk dafa am ñoo xam ne dañu dëkkaale seen borom kër wala ñu dëkkaale koo xam ne bu gulee na gis ak saafara te lii nit mën na koo gis fokk butéelu ndox kase moo tax mën nga cee def parfum ba mu mel ni parfum rek nga composé dégg nga waaw te kii boo ko sangoo rek ajuwul ngay takkate wàllum ubbeekoo jaar yooyu yëpp mën nga ko teg mais te di ko sangoo kase moom dana ubbi bunt yi ba nga tiit ba nga ne lii est ce que mën na ne moom ku koy sangoo tey ji wàllum bayre ak nit ñi bëgg ko moom xabool gi muy am moom lay njëkk a yéem dégg nga kon moom ñi lu efficace si wàllu bi nit wërsëgam ba dootul tëjooti ba ilaa mamaati waaw teg lu jigéen sukk jur lu am bàkkantey noy mënu koo tëj mënu nekk dégg nga mooy ubbeeku bu 75 foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga koo jot foo mën a nekk si Sénégal mën nañ la koo yónnee nga jot soo ñu woowee ci numéro yi rek muy 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 foo mën a nekk ci ni ko sëñ bi waxee dinañ la dégg mais ubbeeku bi moom dafa bëri kéemaan daal ba xam ne ni ñi koy jël ñëpp duñu bëgg sax duñu bëgg jël leneen comme ni ko waxee jaaro yeeg yeneen yëpp dañ koy tegee fa dañu xam ne kii ubbeeku nag ubbeeku boo xamee ne incha allah aajo yëpp mu ngi ñëw waaw dama lay jox benn misaal mag ak rakk dañ ci werante ma jox mag ji bii ne ko jëfandikoo ko rek ay fan sa rakk ji moo lay woon ne la indil ma boolee maag sa waay dégg nga ma jox ko mu ne ma ñaata nga ma koy jox ma ne ko 75 mu ne mënoo ma koo jox ba mu gis ma ubbeeku mu ñëw ci yow xam moom ëpp xaay ma ne ko doo de da ngay fay ma jox ko sama nit la nag ndeysaan ma jox ko mu yónnee ma 75 bi xam naa de ñaare sa waay de bu sañoon bu démb doon tey laata échantillon yii nii doon jeex ba njëkk ba doon na ci woon jël waaye yii moom nañu sant yàlla comme amaan na fi waaw xam naa xëy na bu ko déggaatee dina wax parce que composition moo waaw dafa métti te dafa jël temps xam nga lu taxoon sax bugguma ko woon publier xam ngeen ni yu bëri garab yu bëri yi ñu fi publier léeg-léeg dafay dañu mën na génn ci kër gi ay at sax mën na koo mat wala ay 6 mois nit ñi doon di ko yëg xam ngeen loolu waaw lu mel ni tam xaas ndamal buur yooyu génn na ci kër gi lu yàgg ma koy door a waxe dégg nga léegi sa waay woo ma ne ma comme garab yi ma doon joxe yi 75 la bëgg ma ne ko yooyu jeex na fi xoola sangatu 25 000 xëy naa fi journée nit ñi dañoo ñëw ba ma yaakaar ne dañ koo déewante ku nekk bu 25 000 xam nga man damaa jigéen yu 25 000 léegi rek jour boobu lañ may laaj te boobu fekk jeex na xam nga produit yi dama ci def quantité limitée bu jeexee jeex na leneen ngeen yi xaarati dégg nga ndax produit yi mënuma continuer benn produit di def comme yu mel ni ay eau de javel yooyu exclusif la yooyu du jeex li mel ni akasa exclusif la du jeex lu mel ni Abdourahmane ibnu Awf exclusif la du jeex moom saa su ne ñu koy defal jeex na yooyu njëriñ moo tax dégg nga garabu estomac bu lay géexloo estomac buy jàpp yooyu ay exclusif la hémorroïde kazalik ndoxum sit kazalika dégg nga rhumatisme kazalika dégg nga prostate kazalika garab yi nga xam ne garabu faj la loolu exclusif la moom du jeex waaye garabu baatin ay jamono la xam nga dafa am 28 biddéew yoo xam ne tey dañuy duggante dégg nga léegi nag yow yooyu bu ñu duggee ak yow nga xamoo yow yan damir ñoo war a fonctionner yow tey mën nga cee liggéey garab fekk garab gi du waxtu woowu te garab dafay am tolluwaay comme yu mel ni garab yi tey ji gis nga askalu ramli askal bu nekk dafa am signe am ban waxtu lay dox ak fan lay amee doole ak seen ndey ñoom ñi ñëpp nag ñu am ndey
am askal bi ci gën a am doole muy Moussa moo leen gouverner ñoom ñëpp dégg nga léegi nag Moussa moomu nag dafa am waxtu woo xam ne tey boo ko ci liggéeyee pour jox globalement ay nit ñoom ñëpp lay topp seeni mbir day baax defal sarax bi rek nga woo ko def ya ngay def ñaan ya ngay ñaan soxla yi waaye nag ñun suñu lépp yàlla lañ ciy jiital waaw ndax niñ koy joxee chrétien noonu la ko julli ñu baree bañ di jëlee léeg-léeg nga gis koo xam ne julli la waaye dafay sàggan torop waaw loo ko jox si ubbeeku alxuraan yaa ngi yàq sa temps waaye du ko ibbi dégg nga su ko defee mën a sëñ ñëpp daa sango wala nang fekk déedéet kii sunguf la ak reen dégg nga yéen ñu jël noonu mooy askal la ñu bind noonu bind mi du alxuraan de ay tomb kase la am na ay mën nañ koo sangoo duus wala mën nañ koo sangoo fan dégg nga sangu bi moom bañ suba la ak ngoon bu la neexee bu nekkee koo xam ne bàyyi jigéen rek a ko soxal comme koo xam ne li mu bëgg mooy jigéen ñi bëgg ko dégg nga kese moom da koy sangoo guddi gi kese dégg nga bu fekkee koo xam ne góor ñi la bëgg ñu bëgg ko comme jigéen joo xam ne day jaayu bëgg gaaw am borom kër yàlla tànnal ko ci mu gaaw moom boobaa suba gi la koy sangoo dégg nga koo xam ne nag tey dafa soxla góor ñi ak jigéen ñi bëgg ko boobaa daf koy sangoo guddi gi di ko faj sangoo bëccëg gi bu fekkee ki nekk si tubaab bi noonu la da koy sangoo guddi gi di ko sangoo bëccëg waaye bu fekkee ki nekk si tubaab bi na koy sangoo lu ëpp guddi gi bu si mëne sangu ñetti yoon mu gën a ci parce que foofu jigéen a fa ëpp doole te comme jigéen a fa ëpp doole jigéen ñi gën laa bëgg dafay baax loolu te loo gën a sàkku bàyyile jigéen doyuf dégg nga moo tax ñoom moom daf leen gën a arrangé ñoom ñi fa nekk dégg nga sangu bi mën nañ koo defee ci douche wala ci néeg waaw foo ko defee baax moom bañul dara moom mën nga déggoo ma ne nit mën nay njaaloo yàlla na ma yàlla jégal si waaj ji loolu kenn du ko waaye nit mën nay njaaloo sax di ko sangoo yoonam nekku ci waaw nit mën na ànd ak sobe xamul sax nit sangoo farata di ko sangoo muy dox yoolu nekku bëri na moom na nga ko sangoo de dégg nga waaye nag yii bu jeexee pour ma liggéeyaat ko mën na xaw a mën nañ toog année prochaine te li tax ma génnee ko sax moo tax gis nga waxtaan dafa am solo li ngeen ñëw rek ka tax ma génnee ko waaw ndax toppoon ngeen ma ci émission yi waaye jot gi amul woon jot dëgg la dégg nga bañ gëjee def émission ak lu yàggee yëpp waaw xam naa gars yi dinañ wax loolu waaye daal ndax ñu koy demandé bëri nañ waaye jot gi dafa amul woon te boo leen ñëwee yéen moom da ngeen xam fi ngeen may jaar c'est la nekkoon comme maa ngi fi woon si composition garab bi ma ne comme nañ ko wane waaye yii nag doonu garab yoo xam ne dafa war a génn ci internet bi ñëpp di ko gis waaw dégg nga waaw waaye jinne jee moom foo jaar mu génne mu génnee ko si kër yi waaw waaye yii nag du génn internet comme nii di ko joxe internet samay nit rek laay yónnee message ne leen sawaay ji am na dégg nga nangam ak nangam am na ku ma ko yónnee sa mag ak rakk lañ dégg nga jox naa ko mag ji rakk ji ne woon day xool échantillon waaye xam naa ne tey wuñ amaatul saa suñ ci jot yàlla yàlla baat amiin waaye nag du ñàkk yéene parce que rakkamit bu dul dara am na leneen ak leneen loo xam ne xéewal la jaar na sama digganteeg moom jërëjëf waaw am na ci waaw yàlla na yàlla barke jërëjëf ay bagage yoo xam ne léeg-léeg da koy yëkkati waaw yàlla na yàlla barke la jërëjëf yàlla na yàlla barke jërëjëf waaye daal sawaay daal na xam ne affaire yi mu ngi fi waat am na bu amee chance jot ci échantillon yi dégg nga du ñeenti butéel ni nag parce que liñ ci soli butéel dina ëpp 100 waaw waaye nag bu bërigo bi jeexee mënatoo yokk ndox dëgg la dégg nga beneen kii rek te bërigo bi taxu koo sakkan yéen moo tax digg bi rek laay root yàlla na yàlla barke amiin jërëjëf mu ceg mos borom Amérique tamit mën nga wax ne ko gars yi ñëwaat nañ comme ça moom mu jaar fa mu doon jaar rek borom Amérique ne ko gars yi nuyu nañ la danee naa fonk rek keroog ndeysaan ma ngi may woo di ma wax benn oto waaw yàlla bàyyi yàlla oto bi ñëw ak jàmm ak salaam waaw yàlla bàyyi jërëjëf kaw caddaa gaw ok adresse bi moom moo nekk fële cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud ni ma téléphone yi nekk nii muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission xam-xam les grands secrets ni allahu min asabahi kaydal xalaahi illa rawa tahkukumun zakikatun kulukluki kalaki tahit kawkabi ya rabbi nuuran ya rabbi nuuran wa bahjadan mahal dahri wa ayyaamu ya nuuru jaljalat